Serigne Malik baasinn si radiyallahu ta'ala anhu nijaayam mos naa tawat ju metti mu ñëw ci Serigne Touba xaadalahu la maxtaar loo ne ko dama bëgg nga bindal ko saafara. Serigne bi ne ko jox ma alliwa jee mu jox ko mu bind ca ba mu fees mu raxas ko ci ab këll jox ko ne ko boo demee na ko naan te lu mu wax na nga ko diglu te jàpp ko bu baax boo dilsee nga nettali ma ko. ba mu delloo waxtu guddi la àgg Saalum jox ko mu naan ko mu def ko biir buy yëngu fanaane ko ba bët set muy wàcc ba génne lu mel ne aw dog wu nuroog aw res nes tuuti mu faatu. Serigne Malik jël loolee mocc àndaale ko wan ko Serigne bi mu koy xool ba mu yàgg mu ne ko Malik yaa ko dimbale sa nijaay li tax ma wax la loolu mooy sa nijaay li muy bari ñu mu jàngal alxuraan bu faatuwaale woon lii safaanub aljana la jëm. lii mooy ak rëy day sax ci biirum nit mel ne ab cër ku ko faatuwaale faw nga dem sawara ndax cërub sunu borom la subhaanahu wa taala moo tax ma ne la yaa ko dimbale sa nijaay ndax dañu ko léegi bi ngi sababoo ci yow. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب قد انصرفت للمراد قائلا